أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waxtaan wu ñu sàkk woon ngir ñu def ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou mi ñu gën ñu xam ci tur Serigne Modou Bousso Dieng te njëkk a wuutu Serigne Falilou yàlla dogal am témoignage yoo xam yi defoon nañ ko ci moom ci wàllu nasaraan moom la ñuy war a jàng kon jéem koo tekki di ko jéem a sara Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou moomu nag koy waxtaan ci moom faaw kon da nga tàmbalee ci Serigne Falilou mi nga xam ne mooy waajuram waaye faaw it nga wax ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moom la ko waajuram dénkoon te mu njëkk a làq foofu ngërëm mu ne Serigne témoignage sur Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou Mbacké Serigne Modou Bousso Dieng. Après avoir reçu le ngërëm de son homonyme Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, à qui son père lui avait confié, Serigne Modou Bousso Dieng a largement contribué à la construction de la grande mosquée de Touba, en remettant chaque année à son père, qui avait chargé de l'édification de la grande mosquée, tout ce qu'il récoltait de chez son. mu ne ginnaaw ba mu làqee ngërëmal turandoom woowu nga xam ne moom la ko sëñ Fallou dénkoon muy Cheikh Mouhamadou Moustapha taxaw na taxawaay bu ràññiku nag moom ci ginnaaw Serigne Falilou jamono yi nga xamee ne mi ngi liggéey jumaay Touba jooju liggéey bu ràññiku boo xawee bi bu fés la Serigne Modou Moustapha moom mu nga xam ne wax na ne keroog bi mu koy yeewi liggéey bi mu ko mujj a liggéeyloo mi ngi ko defloo ci alxuraan nee na da ko doon bindloo benn kamil boo xawee bi da ko wax ne ci biir weeru koor yi bu mu ko génn yàlla dogal bi muy bind ba nga xam ne tey jii la ñaar fukk ak juróom-ñeent di seen bu njëkk te bu weeru feeñee kon lenn dana ko bind ci koor bi la jublu xeblo ñaan boromam wax ne maa ngi ñaan sunu borom bu fekkee liggéey bi ñu ma doon liggéeyloo fii nangu nañ ko na weer wi kaamil ngir bu xëyee mottali kaamil bi su fekkee liggéey bi nanguwuñ ko na weer wi feeñ yàlla dogal ngoon jot weer wi kaamil bët set di fanweer mu mottali kaamil bi Serigne Modou Moustapha boole ko ak ndaw ngir mu ñëw ci sëñ Fallou jébbal ko bi mu ñëwee ci sëñ Fallou nag la wax ne lettre bi nga xam ne moom la ko Cheikh Moustapha joxoon bi ko sëñ Fallou jàngee ba noppi daf ko wax ne ko su turandoo day sant na la bu baax wax na ne li ñu ko doon defloo ci yow def na ko ci waaye dafa am lu kii maanaam lu mu ci def ab secret bi xaw ma leeralal na la comme déet mu ne ko jegasil ne bi mu ñëwee mu ne ko gis nga sa tur bi dafa rëdd aw rëdd wëreel ko jubluwaay gi mooy wax na ne maanaam benn safaan mënut a jóge fenn ci looy lor lu jógewut suñu borom daal mënut a agsi ci yow may dama ciy dolli geneen kaaraange jëlaat xalima moom sëñ Fallou ji boom rëddaat mu rëdd woowee keroog bi mu koy nettali ca la doon waxee ne li tax du tiit ñetti yëf la mu ne benn bi mooy kaaraange googu nga xam ne Cheikh Moustapha fàggul na ko ba ko ñaareel mu ne sëñ Fallou da ko waxoon ci Darul Marnaan ne ko sama bët xonxoon na nga weexal ko sa bët dootu xonq nga xam ne Cheikh Moustapha Falilou ci boppam wax na ne bari na lu muy ñaanal nit mu antu wala lu mu koy dogal ne tegu ko ci benn baatin tegu ko ci genn wilaaye ci barkeb loolee ko sëñ Fallou waxoon rek ndax nee na su waxanteeg nit dara yàlla dogal amewu ko nu mu goon nee na kon bu booba bëtam dana xonq noonu foofu rek ci boobu pas-pas la ci amoon li waraloon nag sëñ Fallou wax ko loolu ne dafa am bis Serigne Falilou toog Daaru Manaan ba mu guddi lool nekk fa ak mag ñi mu nekkaloon bañ dem ba moog bàyyi sëñ Bousso rek ñu des ci ëtt bi muy waxtu lolli nga xam ne lay baa ngi wàcc ne mu ne sëñ Bousso de waaye tey ji sama bët dafa xonq lool tey ji de du ma mën a gaaw a fatu ndax dafa am ñaari sëti yonent bi ma bàyyi ci kër ga te suba laa waxante woon ak ñoom ngir war leen a yeewu ndax kenn ki maa ngi ko war a yeewee téeméeri junni ak ñaar fukk muy 600 000 ki ci des juróom-ñetti fukki junni de 400 000 nee na Baye Serigne wax ci xelam na kon dañoo nar a fanaan biti rek nga xawma loolu de fu ñu koy war a jëlee fi mu nii muy ca jamono yooyu yàlla dogal bi ñu toogee tuuti nga xam ne Baye Serigne daanaka mi ngi xaw a fëkk bët la ko sëñ Fallou fëgg wantaay gi mu yoroon ne ko daa mel ne jëneer day moo nekk nii ci sa gannaaw nee mu gestu xool benn jëneer bu jógee Touba bi mu ñëwee ba tolloog foofu nga xam ne mooy gaaros Dakar bi lumière yi wëlbatiku jubli si ci kër gi muy këru Daaru Manaan gi nes tuuti mu dégg ñu ubbi benn buntu delloo ko mu ne ko demal seet ko ba xam bi mu ñëwee muy sëñ Modou mu ne ko jàmmante bi kat jët muy gudd na la kii wax li na fi bàyyi
ba ko bàyyi sëñ bu la waxee noonu mu ne ko su fekkee may nga ma fekk la fii nga toog day bu soobee soo jooju yitte moom saafaraw na ne ci saa boobu mooy kondirel boobu mu daal di dem dikk indi 1 million de francs wàññi fanweeri junni teg ci kaw ne ko yitte yaa ngi nii li ci des ñu bàyyi ko fi tàmbale ci toppatoo yitte kër soxla fi kër gi ñu dem majaliwaat ne mu ne ko sëñ mu day sama bët xonqoon na cur nga weexal ko waaye sa bët dootu xonq loolu moo waral mu wax loolu mu wax ne nag diiru li sëñ Fallu nekk ci liggéeyu jumaa jooju ginnaaw bu mu laqee ngërëm Cheikh Moustapha moomu nee na lu mu mas a béy ci ay toolam rek yëkkati na ko jox ko moom la sëñ Malick Dieng ci wax ca marsiya ba ne daana ko jox ay